لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi altayibin altahirin wa ashaabihi almuntajibin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax fu waaye man nekk ci àdduna di ñu déglu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara macha allah di ko ndokkeel bu baax a baax rawatina nag Ruuxul Adab TV ñi nga xam ne ñoo ñuy topp talaata bu nekk ci waxtu wi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di sàkku ñaan bu baax a baax moo xam sang yu góor ak sang yu jigéen ñëpp macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara waaye di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seeni njaboot. naka noonu ñu ngi ñaanal ñu feebar ñëpp macha allah rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seeni njaboot ñoom tamit macha allah di amaan mbégte ak kontaante beneen yoon ci dars bu ñu leen di defal waxtu talaata bu nekk ci waxtu wi muy téere al axdar yu nekkoon ci bunt bu njëkk bi ñu ngi nekkoon ci mukallaf wax nañ la mooy kan ak ci sa aju wax nañ la tamit lan moo njëkk a war mukallaf mooy mu vérifié gëm yàllaam mu vérifié imaanam ba xam pas-pasam waaw ginnaaw loolu war na ci mukallaf mu topp mu gëstu yi nga xam ne mooy wéral julleem mooy wéral jaamu yàlla comme attey julli ak attey laab ak attey koor tey nag mu nar a ñëw ci deuxième point ci lu war mukallaf ba léegi moo tax mu ne waye ji bu dana war alayhi ci mukallaf an yuxaafida mu wattu ala xududillahi ci frontière yàlla yi waaw mën nañ koy tuddee frontière rek ndax lépp li nga xam ne yàlla digal na la ko rek am na frontière waaw bam naan la takkal soxna daf ne la mas na wa sulaata rubaa kon ñeenti soxna bu ko paase mooy sa frontière mu ne la jigéen gi tamit goo takkut amuloo droit di jaxasoog moom wala di defanteeg moom ak gisa aju kooku mooy sa frontière waaw bu ko laal moo tax yàlla ne tilka xududullahi wala taqrabuha waaw waxul la laal sax waaye bu ko jegee la wax kon nag yàlla daf ñoo defal frontière ci lépp gis nga li ngay lekk sax mu ne la na nga lekk lu téye nag te dagan lekk lu téye te dagan waaye bu lekk lu xaraam waaw lu xaraam na ngeen ko sori moo tax bu leen lekk yàpp mbaam xoox bu leen naan sàngara waaw bu leen lekk lu leen lewul bu ngeen lekk li ngeen trian bu leen lekk ba mu jeex soxna yi na ngeen jëfandikoo li ngeen takk mooy li leen lew waaw sori nag ñu ngeen takkul kon nag lépp lu nekk rek am na frontière moo tax mu ne war ngaa wutuwanteeg frontière yi yàlla yi waaw comme réew yi rek ñoo am frontière rawatina dina yàlla ji waaw ndaxte Gàmbi bu gën a jege ji rek ñu tikki moom xam nañ ci dara waaye Gàmbi bu gën a jege ji rek booy dem ba Karang dañ naan la fii nag la frontière bi yem sa frontière fii la yem waaw sa frontière fii la yem balaa ngaa dugg waaw nga am këy yi ay dikaat ak ay nangam sàngam ak yu demee noonu rawatina nag kon diine yàlla ji dafa am frontière moo tax mu ne na nga wutuwante frontière yàlla yi waaw frontière yàlla yi wa yàq bi mu taxaw inda amrihi ci ndigalam wa nahyihi nga bàyyi tere ni waaw bàyyi tere yépp yàlla moom lim ñu digal lépp kenn mënu koo def waaye def sa la nga man
def ko la nga man waaw mu yëg ne nag moom yàlla nit ki nag moom du malaaka waaw waaye nag na nga def li nga man ci digli yàlla yi li nga tere nag moom nga bàyyi yépp waaw du ko laal yépp nag tooke la boo ci laal rek mu alal la waaw mbaa mu mbugal la léeg-léeg mu yëg ne nag nit ki du malaaka waaw ndaxte malaaka ñoo ñi nga xam ne ñoom duñ lekk duñ naan duñ nelaw laa yakuluuna wala yashrabuuna wala yanaamuuna wa hum ibaadun mukramuun laa ya'suuna allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun waaw ñoom duñ lekk duñ naan duñ nelaw waaw ñoom digalal yàlla rek la ñuy def duñ mooy yàlla mukk doon yàlla digal rek la ñuy tere waaw léeg-léeg nag nit ki bakkanam man ko wala seytaane man ko mu tarxiis waaw ndax fakkastalu mucc ci yombut yonent yi rek la ko yàlla defal ñoom ay maasumiina lañ waaw mooy ñoom mënuñoo def bàkkaar waaw yàlla moo leen mooñaaleeg loolu waaw waaye ku dul ab yonentu da ngay tarxiis moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam nee li kulli bani aadama axta'un wa xayrul xata'i at-tawwaabiin waaw doomu aadama yépp dañuy juum waaw dañuy tarxiis waaye nag juum li gën ci juum yi boo juumee nga tuub xam ne yow mi juum nga waaye yàlla nag moom nekk buur bu baax ne sa tarxiis lu mu bari bu mu tax nga ne mukk yàqu naa alku naa waaw yàlla soxlaatut ma déedéet ndax yàlla ne feeg jàmm bi mi ngi may tàllal ay loxoom rek man tamit ma tàllal ko samay loxo moo tax sax mu ubbi la benn buntu wala benn palanteer boo xam ne foo tarxiisee rek foofu ngay dem foofu ngay jaar foofu nag mooy buntab tuub loolu lay bëgg a wax ci nii lii buntab tuub nag dafa am solo gi mu am solo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na attaibu min azanbi kaman laa zanba lahu waaw attaibu min azanbi kaman laa zanba lahu ku am bàkkaar tuub mu ngi mel nii ku mas a am bàkkaar rek waaw ku am bàkkaar tuub ko mu ngi mel ni rek ku mas a am bàkkaar waaw buntab tuub nag dafa am ay sarta buntab tuub boo tooñee sa borom am na ay sarta boo tooñee sa morom tamit am na ay sarta waaw loolu moo tax mu ne wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf an yuhaafida mu wattu ala hududillahi ci frontière yàlla yi wa yaqifu mu taxaw inda amrihi ci ndigal yàlla yépp da nga ko war a defal ci kémt lay kàttan waaw ba nga xam ne yàlla dina wax ne kii kat wax dëgg yàlla def na lu mu man waaw wa nax yi nga bàyyi tereem yépp nag moom na nga ko bàyyi waaw bu ci laal benn lépp tooge la waaw waaye nag bu yàlla defee nag nga xaw a tarxiis ubbi na la benn buntu mooy buntab tuub moo tax mu ne waaye tuuba na tuub ilallaahi jëm si yàlla qabla an yasqada njëkk muy sànjat alayhi ci moom wa surutu tawbati sartaay tuub waaw kon nag muy noonu nit ki nag comme ni ma la ko waxee du malaaka yi ñooy ñi nga xam ne ñoom duñ def bàkkaar yonent yi tamit naka noonu ay maasumiina lañ ñoom it duñ def bàkkaar doomu aadama nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay tarxiis ay temps nag boo tarxiisee ba tooñ sa borom wala ba tooñ yàlla yooyu am na ay charte waaw boo tooñee sa borom am na ay charte yoo xam ne foofu ngay jaaree naka noonu boo tooñee sa morom am na ay charte kon nag charte yooyu boo ñu toppee insha allahu taala suñu darti bii di ñëw ci kàttanu yàlla dañ la wax charte yi ñooy ñan di jéggul bu baax a baax di wax ne lu leer ci yàlla la loolu nam ci ñun ñii la gàtt xam-xam ak gàtt àll wa in uridu illa al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu assalamu alaykum wa rahmatullahi la yusalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi